bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu sidina muhammad haddal addal amanata wa balaga risalata wa nasaha al umma sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman wa radiyallahu an cheikhina alxadim ayatullahi fi l ardi cheikh ahmadou bamba xaadimu rasul wa ala xudwatina al azim muridihu l kabir maam Seex Ibrahima Fall lamp babul muridin mbokk jullit yi mbokk taalibe yéen ñuy topp seen site bu mag bi di KSTV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ba nu sant yàlla julli si yonentam bu tedd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi fejjale bu baax sunu kóolute ak sunu yaakaar ak sunu doyloo Seexul Xadiim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal bu baax sëtam bu baax bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi toogee jotaay maam Seex Ibrahima Fall lamp baabul muridiin mbokk yi bu ngeen gisee suñu jotaay bu tedd bii ngeen xam ne noo ngi waajal bis bu màgg bis bu tedd bis bu am solo ci islaam rawatina ci yoonu murit muy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul génnee woon demoon liggéey li boroomam subhaanahu wa taala nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo bind wax ni xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar muy bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo wax ni kat képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu dellu seeti na nga ma si santale sama boroom subhaanahu wa taala nga xam ne moom mësta jug si sant yàlla subhaanahu wa taala dégg nga bàyyi Moussa Ka wax ko ni ko sant nga sant gu genn santul waaye yëgal ni kat sa may gi tuutul sang bu dul yow yàlla may na la ay may waaye yow Sëriñ Tuubaa yàlla may na lu mësta may ab sang ndax sang boo gis yàlla ay yëf la ko may waaye yow Sëriñ Tuubaa yàlla dalaa sopp ba jëmmam la la may te loolu kat wax nañu ko sëriñ bi wax na ni xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarrubi kafaani charra Sëriñ Tuubaa nee na mboole may yàlla yi man Sëriñ Tuubaa amee naa ko ci sama tukki géej gi Seexul Xadiim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na dara waralul ma tukki ci géej gi lu dul ñett yi sababu xaybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shaafian li qawmi waaye wa an akuna xaadiman fii dawmi Sëriñ Tuubaa nee na dara warul ma génn dem liggéey li rasulullahi lu dul ñett yi sunu boroom moo bëgg ma am ci moom place bu yaatoo yaatu waaye wallahi am na ko Sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom moo namm ci man bu ëllëgee yowmal xiyaamati bu tegee ci loxo rasulullahi ashafaatu alkubra muy rambu ju mag jooju rasulullahi yëkkati ko teg ko sama loxo waaye wallahi am na ko waaye sunu boroom moo namm ci man ma doon xaadimu rasul moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni man zanna ni gayra qadimil Mustafa fa innani aqdimuhu bi mastafa képp ku ñott ci man leneen la dul liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ne na man maay liggéeyal rasulullahi comme ni mu ko sàkkoo mbokk yi Sëriñ Tuubaa moo waxoon ni raama sàkku na rasulullahi yonente bi yàlla bi ci kan la sàkku mu ne min ilaahi ci sama borom lan la sàkku si sa borom mu ne kaw ni xadimahu ngir ma doon ab liggéeykatam wa abdullahi doon jaamu yàlla bis bi ñu dëgmal nag di bisu 18 safar mooy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa génnee woon demoon wuy ju Tuubaa bi Ndar waaye xam ngeen ni lu jiitu muy dem yabal na rakkam ju tedd ji borom Daarul Muxti maam Cerno dégg nga Sëriñ Mbay Jaxate ne ko fa Bamba soxlaa yow leen fa wóolu maam Cerno Faati Cerno demoon Ndar wax ak borom Ndar billaahi mooy góor maam Cerno Faati moom la Sëriñ Tuubaa yebaloon borom Daarul Muxti bi mu demee Ndar ba dellu si ci yoru gaaw bi fekk Sëriñ Tuubaa takku ba jekk di waajal fasam woo ñuy wax awnullaahi bi borom Daarul Muxti ñëwee di bëgg a wax Sëriñ Tuubaa la mu jëlee Ndar Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko Cerno dara matumaa wax Cerno xanaa xamoon ne derte mbeel ga nga taxawoon xoronom yi doon dox sa kaw tànk maa ngi doon teg sama bët bii Cerno xanaa xamoon ni la ko dalee woon sa ndëgg ba sa kaw bopp jëmmi malaaka la ko dalee woon sa ndëgg ba si suuf jëmmi nit la Baye Moussa Ka wax ne ci yàlla jëmmi nit jëmmi malaaka maam Cerno Faati wute naag Moussa Ka bisab keroog
la Sëriñ Tuubaa woolu Cheikh Mouhamadou Moustapha woolu Cheikh Mouhamadul Fadal jël loxoom bu tëdd ba teg ko seen bopp ya daat ni leen dénk naa leen yàlla dénk leen yorent bi dénk leen seen baay Cerno daan ni Cerno nanu jàng nanu yaru waaye ñaar yi bu si benn danay manqué nanu yaru moo ko nga gis kon yar ni mu amee importance borom Daarul Moxti mook njaboot Sëriñ Tuubaa gi juróom-ñetti at yi sëriñ bi nekk ci géej gi mosu ñoo xiif mosu noo mar Sëriñ Fallu daan na wax naan suñu baay Cerno moo nu jàngal ba ñu ar mu yar nu ba nu jaar mu yeenu ba ñu naan kenn mun noo nax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara daan na wax naan tallaahi lawlaahu laa nulqaa zawi adabin walam nakun naxfasul qur'ana fi sigari yaa am yaa cheikh ibrahimu mislu ko fi jamil fadaay laa yulqaa min al bashar Sëriñ Baara daan na wax naan ni ñu mokkalee alxuraan ak ni ñu ko mënee Sëriñ Baara ne ni ñu amee ay teggin bu dul woon suñu baay Cerno duñu ko mës a am bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi borom daaru la dénkoon njaboot gi ba keroog bi muy ñibbi ci 1902 dara yàquwul Sëriñ Tuubaa génne Mbàkke Baari Jolof wax ne xusuuri qallat wal ahlu an yatafarraqat li mat xellazi anhul madi xasiru Baye Moussa Ka nee na bisab keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba maal abraari da jeg tubaab bi daal di yendu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na duñ ko siiwal keroog sëriñ bi mu egsee jeewal tubaab bi ñëw ànd ak ku ñuy wax Leclerc ngir jël si ko bi ñu dajee jeewal wax Sëriñ Tuubaa seen wax ju rëy ja ni ko fun la fekk nan la taxañ yóbbu la moo xam nga dund xayyan aw maytan moo xam nga faatu Sëriñ Tuubaa ni leen fii laay fanaan xoolal ku nuy jël si war laa yóbbu nga ni fii laay fanaan Sëriñ Tuubaa nee na Iblis keroog la ñëw ni ko ku ma mës a jëflanteel damaa yónnee waaye keroog maa ñëwal sama bopp Sëriñ Tuubaa keroog la ko daan jël la mu rëy wa daal di wax ni ayasaminillahu anda jeewali Iblis isnaadaytuhu bi yaawali bokkul ak billaahi faaraxtu nasaara jeewali waa xayri yi xat an bi laa tanaawali Sëriñ Tuubaa bu doon koy doyal keroog lay wàññeeku ci tukki bi ndax keroog la daan Iblis keroog jeewal la fanaan ñu jëlee ko jeewal indi ko ndar sëriñ sëpp daje waaye keroog la Sëriñ Tuubaa wax waxam ju rëy ja keroog la wax ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Ndiaye maa bay ni ko tubaab bi jàpp ma maa ko jàpp loolu nag jamono yooyu neexut a dégg tubaab bi jàpp ma maa ko jàpp jamono yooyu neexul a dégg waaye déglu lu tax Sëriñ Tuubaa wax ko loolu ni ko Ahmadou Ndiaye jëlal xasida gii di assir jox ko tàmbali bi ni ko fii ak may dellu si doo faatu keroog Sëriñ Tuubaa dina ci tukki bi ba ñëw Sëriñ Ahmadou Ndiaye maa bay jël xasida assir tàmbali gi di jubile naan mi ngi nii moo ko waxoon moo ko defaat xam nga ne Sëriñ Tuubaa amul lu dul fas tubaab bee am gaal te faaw mu dem liggéey ji boroomam moo tax mu ne ko tubaab bi jàpp ma maa ko jàpp wa adxalal ilaahu fii qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ilal bilaadi naayi wa naala fiha fawqa saman saariya mu dem bureau gouverneur le 5 septembre 1895 Sëriñ Mbay Jaxate nee na la mu tontu bureau ba ca Ndar moo ko yóbbu maa yomba gaayee gànt ñoom la ñu ba fii ñu toog ñu yóbbu doomi maam jaara moo fa tontu laawu ahad toftal fa laawu samat lam yalid wala mu yulat kenn du doomi maam jaara Sëriñ Tuubaa nekk Ndar 39 jours lu nekk ñu teg ko fa lañ ko yóbbu fu ñuy wax jardin d'essai boole ko gaynde Sëriñ Tuubaa keroog lay xontu gaynde ga muroog tàndarma ñu jëlee ko Ndar indi ko Dakar moom Seydul Xadim si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nga xam ne li ñu ko teg Ndakaaru rek ci ay natt ak fii Sénégal laataa ñu koy génnee réew mi rek doyoon na sëkk bul fàttali ni Dakar lañ ko booleeg nag moom sëriñ bi bul fàttali ni fii ci Dakar lañ ko indi tëj ko ci néeg bu xat néeg bu lëndëm keroog daa yor koor Sëriñ Tuubaa ne yu ma dugalee sama tànku ndeyjoor teg ko ràbb moom a jam basar waaye tànku ndeyjoor bi lu muy gaaw gaaw ne tànku càmmoñ bi ko gën a gaaw ma dugal ñaari tànk yi Sëriñ Tuubaa ne yàlla yónni Jibril ni ko demal nga xoolal ma xol ba xam loo cay fekk nee na ba mu ñëwee fekk sama xol bi ak shukru warida may sant yàlla di ko gërëm ndax sunu borom kat damaa jaayante woon ak moom bu dee ñàkk lépp lu mu bëggoon ci tukki bi Sëriñ Tuubaa musul wax ci tukki bi du mooy ngir tiit du bew ngir rëy du bëgg du bañ du faale ku dul boromam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yoneen te mus la tawat lu xew ci ku dul boromam du daw ay noonam du yoxe ngir mbégam ni du sukkandikoo ci mbamb ku dul boromam lu mbir rëy da koy far dolli ak ngëm du daw du yokk di mbër mu farag boromam du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba tax mu faratay boromam du dégg nodd baab kàbbar te teewul lu taw ak lu liw ci boromam du tabje ba tiim du wuute mosul di maamum du ngapparu bis du wéeru jullik boromam du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat la koy wax waxtu raw na montur mooy boromam moo jaayante woon ak yàlla moom sëriñ bi moo tax keroog bi ko tàmbalee ci néeg boobu xelam si julli la njëkk a dem nee na mu bëgg a kàbbar nee na mënumaa kàbbar nee na ràbb jam basar Sëriñ Tuubaa ne ma jàng saaru Baqara ak Imraan yi nee na keroog sama ndey soxna Mariama Bousso fekk na ma ci biir néeg boobu di ma ñaax di ma dolli daara nee na keroog gis naa ci néeg boobu rasulullahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ne mu wax ma loo xam ne kenn du ko xam billaahi
Baye Moussa Ka nee na fii laylatul jumaati lan ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu yéen naan ko làmbal mu làmb daj ay gobar ak i ràbb ñu tëj ko foofu fa dem mu des faak ràbb mu daal di jublu xibla daal di kàbbar nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar Serigne Touba nee na jàng na fa saaru Baqara ak Imraani Jibril tijji néeg ba lil Qur'aan nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na fa rasulullahi mu di ko loolu deesu ko xam billaahi ku weddi lii demal laaj Serigne Boor Pen na ma fekkee waxtaan wa keroog mook ban ba mu nekk ci Ndakaar ñu waajalee ko fii ci Ndakaar moom Serigne bi fas yéene koo génne yóbbu ko Gabon yóbbu ko ci tukki bi géej gi moom Seelu Xadim si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mbokk yi bisu màggal gaa ngi noonu mooy bis bu mu déparé jóge Mbàkke Baari Jolof dem ci géej gi foofu lañ ciy taxaw bi incha allah taala bu ñu dellu si waate ci deuxième partie bi ñu ñëwaat ci natt yi ñëw ci yoonu géej gi ñu ngi ziare bu baax di béggee bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu أسير مع الأبرار